أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم waaye yàlla dolli mboolem jiite gi muy jiital jullit ñi nekk seen kanam yàlla nangu lépp te yàlla ful ko yàlla def jàmm. mel na ne suñu waxtaan tey dañ koy tënk ci an namima mooy rambaaj mooy jaxase ay nit. mel na ne lu fees dellu la ci biir réew mi mel na ni li ko gën a yombal mooy suñu xeetu jumtukaay yi nga xam si lu mel ne WhatsApp lu mel ne télévision yi lu mel noonu xeet yooyu mel na ni gën na kaa yokk waaye lu xaraam la lu bon a bon la loo xam ne lislaam rëbb na sax ku koy def. mel na ni rambaaj mooy lan mooy toxal ay wax nit wax ba àggal la mu wax nga jël ko nettalee ko neneen waaye yaa ngi ci jublu ab yàq. nit wax ba àggal muy lu baax lu jub nga dem beneen jël wax ji remplacer ko nettalee ko neneen wax lu bokkul la nam ko waxee woon loolu mooy dëgg rambaaj. loolu nag mel na ni alquranul karim dafa ñëw xaraamal ko waaye sunna noonu la ñëwee xaraamal ko te yàlla insha allah bu fekkee waxtaan bi may nañu ko ban dugg ci insha allah daañu ci leeral lu bari loo xam ni ci alquran moom la ci indi ak ahadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen jàngale ku mel ne Serigne Touba andi na ci téere bu naan al jawharu nafis jàngale bu am solo. waaye am naa su fekkee ni dafa wax ba àggal la mu wax nga jël ko nettalee ko neneen lu gën a rafetoo noonu loolu moom kenn du ko tuddee rambaaj. li ñuy tuddee rambaaj mooy nit ki wax ba àggal la mu wax doon rafet nga jël ko yóbbu ko feneen nettalee ko ñoo xam si day juwoo ak nam ko waxee woon waaye nga jublu ci ak yàq moom la ñuy wax imma bi qasdil xayri bu fekkee dañ cee jublu yiw fala say fiihi wa takunu mustahaban kon day nekk loo xam ne ñu sopp la. waaye wan namimatu xaraam bi nassil kitaabi wa sunna rambaaj dafa nekk loo xam si alquran ënd na ci yax waaye sunna nu la ci andee yax. qaala allahu taala hammaasin mashaa'in binamiim wax na aaya boobu mi ngi wàcc ci alwalid ibnu mughira. alwalid ibnu mughira am naafiq bu ban la woon boo xam si daraan dàggante ak yonente bi ak njaboot yonente bi alayhi salaatu wasalaam. suñu borom wàccee ab aaya boo demee surut Nuur wal qalami suñu borom wàccee fi aaya bu gudd wala tuti' kulla hallaafin mahiinin hammaasin mashaa'in binamiim ba aaya ba jeex ba ci ba'da zaalika an kaana zaa maalin wa baniin mu nekk juróom-ñeenti melakaan yoo xam ne suñu borom di ko fi melal. Walid ibnu Mughira nag ba mu déggee melakaan yooyu suñu borom wàccee aaya alxuraan boobu dafa dem ci yaayam ni ko kat yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat wàccee na juróom-ñeenti melakaan yoo xam si ci man dama ci xas waaye gis naa ni juróom-ñeenti melakaan yi wàccee ci man yépp dëgg la benn rek laa ci xamul ba xam man est-ce que dëgg la wala dëgg waaye daal ñàkk a nekk ci man dëgg di jax-jaxal sama xol mel na ne kun dóor am yet sama loos mooy lim ma wax ni man kat doomu njaaloo laa ndax aaya bi dafa commencé wala tuti' kulla xallaafin mahiinin hammaasin mashaa'in binamiim mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da zaalika an kaana zaa maalin wa baniina ba aaya ba jeex. mu ne kat li ma wax kat ni man kat doomu njaaloo laa moo ma jaaxal waaye yeneen yi wax yëpp juróom-ñaar yi lépp gis naa ko sama ndax man gis naa ne ku soxor laa gis naa ne damay rambaaj damay def li ba aaya yi jeex waaye njaaloo gi ma wax daal jax-jaxal na sama xol. mu dem laaj ko yaayam ba mu ko laajee yaayam ne ko kay wax na dëgg kay ne ko sa papa dafa nekkoon koo xam si mënul boppam mënul jaxasoog jigéen dafa ngeen jéggal ma ci kàddu gi terme bi mooy dafa yoom moom daal moom mënul jaxasoog jigéen. benn bis nag sàmm weex moom lay sàmmal ci kër gi mooy gën alal jox ko joteeg moom yow ci nga judd mu ne ko mu door a nangu la ko xam kon moo tax kon ndekete kon rambaaj baaxul te la ko sabab loolu lépp mooy rambaaj bi mu doon rambaajee moo andi ayib boobu. waxoon naa fi ci gannaaw ne leen fi mu toll jëw li muy bon moo gën a bon njaaloo waaye jëw li muy gën a bon njaaloo rambaaj moo gën a bon ndax yonente bi alayhi salaatu salaam dañuy iyyaakum wal ghiiba maa ngi leen di wattu koo jëw yéen sama xeet bi fa innaha asadd min az-zina ndax jëw moo gën a bon njaaloo
xaalu ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko wa kayfa al xiiba asad min az-zina mooy jëw nan la gën a mënee njaaloo yonente bi ne leen inna rajula qad yazni summa yatuubu fa yatuubu allahu alayhi mooy nit dana njaaloo dem jéglu suñu borom jéggul ko waaye wa inna saaxiba al xiiba laa yaxfiru lahu xatta yaxfira lahu saaxibuhu mooy ki nga xam ne dafa def jëw li fi jéggalul kam jëw rek suñu borom di ko jéggal jëwu la li muy bon mooy rambaaj moo ko gën a bon kon mel na ni kon rambaaj lu fees biir pénc la mel na ni yonente bi aleyhi salaam rek mi ngi si jàngale ahadis yu bare am na fi muy wax ni laa yadxulul jannata nammaamun mooy ab rambaajkat du dugg àjjana fii awwali man yadxulu bal yadxulu naara awwalan nee na ñi nga xam si ëllëg ñoo njëkk dugg safara ñi si njëkk mooy rambaajkat yi moo waral yonente bi aleyhi salaam andi ci aaya alxuraan boo xam suñu borom di wax ci suratul humazati waylun li kulli humazatin lumazah lim ci nam mooy ñi nga xam si ñooy rambaaj kon nag kon rambaaj baaxul rambaaj bu bon la ni nekk safara ñëpp daan noppalu seen mbugal ba mu des kii rambaaj moom du noppalu fu mu toll ñu ngi koy mbugal fu mu toll leen ñu ngi koy metti te la ko sabab mooy rambaaj gi muy rambaaj yonente bi aleyhi salaatu wasalaam romb na ay armeer gis fa ñaari bàmmeel yoo xam ne ñii leen di mbugal mu taxaw ànd ak saxaaba yi ne ñii kat ñii leen di mbugal waaye mbugalewul leen loo xam si nit ñi dañoo jéppewoon ko lu rëy mu wax saxaaba yi ne leen amma ahadukumaa fa kaana yamsi bin namima kenn ki daan dox ci àdduna di rambaaj wa amma al aaxaru fa kaana laa yastatiru min bawlihi kenn ki bu daan tuur ndox daawul defal mooy daawul wisu daawul la ca war dëgg-dëgg daaw ko def moo waral suñu yaakaar bi Sayxuna Ahmadul Xadim comme ni nga xoon ci gannaaw boo jàngee téere bu naan al jawharu nafis mi ngi siy jàngale naan amman namimat lalaa man baxasa fa naxlukal xadisa amman xadasa nee na rambaaj dëgg-dëgg ci borom xam-xam yi nga xam si ñoo gëstu ahadis nettali ko Sëriñ Tuubaa nee na mooy nga toxal ay waxtaan nit wax bu àggal nga jël ko nettalee ko neneen waaye bi jihatil ifsaadi yaa ngi jublu ak yàqu waxiya nag aqbax min al-ghiba nee na loolu moo gën a bañ jaww ñu laaj ko la moo tax mu gën a bañ jaww mu ne li kaw neha tusabbibu adaawa day sabab ak noonu ci ay diggante ndax nit ku weexee ba àggal nga dem nettalee ko neneen ñooñu mbooloom ka la dégg jëlal naa sax moom waaye ka bokk ci famille wala ka bokk ci askanam sax day sabab ak noonu mën naa xen indi ay noonu wala ay xeexanteeg wala ay yeneen ak yeneen moo waral kon mel na ni kon rambaaj boobu kon moo gën a bon jëw ndax jëw li muy bon lépp àggul foofu waaye rambaaj mën naa weesu foofu wal buxdu bayna naas wa saxaawa day sabab ci diggante nit ñi mooy bañante ak wuutante mooy ñàkk ànd ci ay mbir ak ñàkk juboo wahiya lalal asiyaaxu summun taqtulu triyaaquha al i'raadu anha mel na ñu laaj sin bi léegi rambaaj nga ku mu nekk ci moom mu bëgg kaa saafara nu mu koy saafara sëriñ bi nee na rambaaj googu bu dee jikalo joo xam ne jikko ju bon ku mu nekk ci yow li nga koy saafara mooy al i'raadu anha mooy fexe kaa dëdd mooy fexe kaa bàyyi buñ jàngale ci alxuraanul karim ci suratul masajid mooy tabbat yadaa abi lahabin ñëpp xam nañu sa aay saar bi lu tax mu wàcc ci abi lahab ci la wàccoon ak soxnaam sa mooy ummu jamila mooy soxna abi lahab ndax abi lahab dafa nekk koo xam ne daan toxal ay waxtaan daan toxal ay nettali di ko nettali nee na ñu bokkul ak moom moo tax mu tuddee ko xamaalatul xatabi mooy koo xam ne daan yanu am matt comme matt tey nit ki ñu ngi koy jëfandikoo xam day sabab ay tàkk-tàkk day sabab ay ferñeent nee na abi ummu jamila noonu la waxtaan yooyu mu daan jël di ko nettali di ko tasaare noonu la daan sababee ay noonoo ci diggante moo tax